Aïnou Mady TV. yitte yow taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bi man Oustaz Habib li ma lay wax mooy télévision la boo xamante ni sa yitte na nekk ci moom sa abonné na nekk ci moom waaye sa njàppandal na nekk ci ñu moom ndax lan nga bëggale ko Mawlana kon bu ñu fi yëkkatiloo kaddu dañuy jëfe ndigal rek fa tabarakallahu waaye di ci am njàqare ak tiitaange waaye di ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala moom mi dara tëwul yàlla nañu yàlla may kattan ba lépp lu ñu fi wax mu néew wala mu bari yàlla na nekk njariñ ci bépp jullit te yàlla jiitale ko ci ñun ñii di ko wax ndax sëriñ bi dafa waxoon ni bu ñu ñëwee ñu waxtaane li ñuy tuddee taqwallahi te yaakaar naa waxtaane taqwallahi dafa war a fekk ki nga xam ni moo koy waxtaane moom mu bokk ci ahlu taqwa waaye ñu ngi ñaan yàlla nañu ci yàlla boole dañu wax ni at taqwa kalimatun jaamiatun li kulli xayrin baat la boo xam ni dafa dajale bépp yiw maanaam nit lépp lu muy dugg rek di ci sàkku yiw fondement ba mooy taqwallahi bu doon jaamu yàlla bu jaam bi di def ci mboolem ibaadaat yi bu doon jëmm la ruux ba mooy taqwallahi moo tax sunu borom subhanahu wa ta'ala di fàttali ab jaamam ci lépp lu muy def rek mu fexe ba wut ca ab yóbbal te yóbbal ba mooy taqwallahi wa tazawwadu fa inna gayra zaadi at taqwa ndax nit fépp fooy dem yàlla mooy sa wéttal nit fépp foo nekk yàlla mooy sa wéttal kon lay tax nga mën a jariñu ca mbir moomee mooy fàww nga bàyyi ci xel sunu borom subhanahu wa ta'ala te bàyyi gi ngay bàyyi xel yàlla ci jëf yi wala ci wax yi wala ci xarakaat bu mu mën a doon bàyyi xel ga la la koy may mooy taqwallahi moo tax mu ni maanaam maanaa taqwallahi mooy imtisaal almaamuuraat wajtinaabil manhiyaat maanaam taqwa daf lay xiir ci lépp lu yàlla gërëm waaye taqwa dafa lay moytandikuloo lépp loo xam ne sunu borom subhanahu wa ta'ala daf ko tere ab jaamam moo tax yàlla bàyyiwul jaamam ci bépp jamono bàyyiwul jaamam ci bépp foo xamante ni rek jaam ba ma nga fa yàlla di ko yabe taqwa moo tax boroom xam-xam yi dañu wax ni taqwallahi dañu koy séddale ci ñetti maratib ñu ni martabatul ula mooy taqwa dafay fegal la yow jaam bi ba bépp mbugalu yàlla boo xam ne yàlla dina ko teg jaamam ci àddina wala ci àllaaxira ne taqwa mooy li la ciy génne
mu ni taqwa itam li ñuy wax atadabbur maanaam doomu aadama li mu war a settantal ci àddina nga xam ni du yor jikkoy mala boo xam ni lu mu romb rek daf koy maasale yóbbu waaye dafay bàyyi xel ci li mu war a def ak lu mu warul def settantal boobu ak xalaat boobu tadabbur wa tafakkur ci mboolem mbir yi ci mboolem muamalaat yi ne li la ciy dimbali mooy at taqwa parce que at taqwa mooy tax attekat bi war a atte moom suy atte mu bàyyi yàlla xel ca la muy atte ni ko Yonent bi waxoon al udaatu athalaatha isnaani fi nnaar wa waaxidun fi ljanna attekat yi ñett lañu ñetti catégorie lañu ñaari safara lañ jëm kenn ay dem ci ñoom aljana te mooy ki xam dëgg te di atte dëgg te yàlla rek tax mais li lay may loolu nag mooy taqwallahi doo yam rek ci ñaar ñi ngay atte wala doo yam rek ci article yi ngay atte waaye yaa ngi bàyyi yàlla xel mi nga xam ni moom atte te moo la atteloo loolu nit pour mu xalaat ko li ko ciy dimbali ci conscience am ci damiram mooy taqwallahi moo tax yàlla di wax ci alquran ni wa alzamahum kalimata taqwe yenent bi firi ko ni li yàlla namm ci loolu fa inna al muraada biha mooy kalimatu laa ilaha illa allah muhammadun rasulullahi te kalimatu laa ilaha illa allah lañ ñu jàngaloon mooy yajmau kulla haadihi maani dafa làmboo bu ko jullit xasee wax rek lépp luy jëf te jullit war ko jëf war na natt boppam ci kàddu boobu mu wax parce que kàddu boobu kenn mënu ko seede ku dul yàlla boo xasee wax kalimatu laa ilaha illa allah yow lépp looy jëfati amootoo seede bu mat seede mukk ku dul yàlla te yàlla yaakaar naa ni képp kuy mbindeefam rek xam nga ni fépp foo nekk rek sa borom subhaanahu wa taala mi ngi fa ak yow moo tax yàlla di wax ba tey di fàttali ab jaamam pour mu sori lépp loo xam ni dafay tax yàlla jéppi ko walla yàlla mere ko te yàlla nga koy natte nag ci jaamam bi muy jaam boo xam ni waxkatu dëgg lay doon waaye nitu dëggu lay doon mu ni loolu nag li koy màndargaal ci nit mooy mu nekk nit ku ragal yàlla yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun dañuy wax ni bu yàlla yemoon ci xaqa tuqaatihi rek dina doon fitna ci bépp doomu aadama ndax alxaaji Mansour si Malik radiyallahu anhu dafa wax ni xaqa tuqaatihi nasibun dëgg-dëgg ragal yàlla loolu cër la boo xam ne jagle la bu yàlla di jagleel ab jaamam ndax li yàlla séddalee jaam yi mooy fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun ak wa minhum saabiqun bil xayraati moo tax nit ñi ku ñu ñoo yam da nga xamul yàlla waaye nit ñi duñu yam ba àdduna tukki ni leen yàlla wuutalee ci bind ni leen yàlla wuutalee ci melo noonu la leen yàlla wuutalee ci pas-pas ak imaan ak taqwallahi ndax xaqa tuqaatihi li tax mu jafe
am na ñoo xam ne mën nañu ragal yàlla ci jigéen am na ñoo xam ne mënuñoo ragal yàlla ci xaalis am na ñoo xam ne mën nañu ragal yàlla ci xaalis mais mënuñu ragal yàlla ci jigéen am na ñoo xam ne ba ci signature sax bu ñu war a signé nga xam ne ay millions mi ngi taxaw ay maleetu xaalis mi ngi taxaw te signature boobu ñu war a signé bu ñu ko signé mën nañ caa fitnaal doomu aadama wala ñu yàqal ko wala ñu alak ko te la ñuy tax ñu signé dara du ci dëgg waaye alal dina tax ñu signé ko wala àddina waaye soo fekkee nag yaa ngi ragal yàlla da nga naan kat man kat li ma yàlla dencal moo ëpp alalu àddina moo tax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu fàttali ba tey mu ni nit su ragalee yàlla dafay dund gu équilibre maam nit ko su ragalee yàlla dafay dund koo xam ni pénc mi ñépp ñooy am ci moom accès xam nga yàlla mbaaxam moo tax mu àgg ci wala tamutunna illa wa antum muslimun sayiduna muhammad ni al muslimu jullit pour mu mat jullit man salimal muslimuuna min lisaanihi wa yadihi fii ak sa làmmiñ wi yaa ngi ciy lor sa mbokk jullit fii ak say cër yaa ngi ciy lor sa mbokk jullit sa jullit wérul ci yàlla wérul ci sayiduna muhammad waaye wérul it ci mujtama al islaamiya moo tax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dénkaane daf ni jullit du lor moroomu jullitam jullit du xeeb moroomu jullitam wala yaxzuluhu du ko gàcceel ci dara moo tax li tax ragal yàlla jafe nit ñi dañuy seet ndax fi jamono toll ndax ay jullit lañu wala duñu ay jullit ndax li ñaaw ci pénc mi te pénc mi rafetluwu ko ci wax wala ci jëf ña ëpp ci ñooñu ñoom dañuy mbubboo ni ñoom ay jullit lañu wax bu ñaaw ñoo koy wax jëf ju ñaaw ñoo koy jëf lorante ñoo koy def ci seen biir te lépp lu ñu ciy seet rek àddina moo tax kon ani jullit lañuy laaj ba pare ana kan mooy jullit ci ñun ndax jullit su demee bay nar a yëkkati kàddu jëme ko ci mbokk jullitam te kàddu ba nekk kàddu bu safaanoo wala mu nar a yëkkati ay cëram jëme ko ci mbokk jullitam te la muy jëf nekk jëf ju safaanoo foofu mbokk yu jullit amu fa moo tax yenent bi al muslimu la wax alif al istiqraax al muslimu jullit te yenent bi waxoon na wala tamutunna illa wa antum muslimun projet bi nga tëral wala li ngay wax yépp ci sa campagne yow mi nga xam ne yaa soxla ni da nga soxla ñëw bagaan baatu askan wi ci biir askan wi foo dem dig leen yàlla nee na nga góorlu ba li nga dig sa réew na nga ko def yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha wa qulu xawlan sadidan soo leen ko defee nag man yàlla maay joxe sama financement yuslih lakum a'malukum maay joxe sama financement projet yi li ngeen tëral yépp hôpitaux yi tali yi fa tabaarakallahu dund gi lépp dafay yomb wa yaxfir lakum zunubakum kon nag ñi ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla may dégg ak topp waxtu wi jot na ndax programme bi tabaarakallahu daanaka kilifa yi ñuy xaar fa tabaarakallahu seen heure jot na di ndokkeel sëriñ Mouhamadou Mansour di ko ñaanal yàlla yàlla na yàlla guddal fanam moom ak ay kilifaam yépp sëriñ Moustapha muy law ba ca xalifa ba sëriñ Babacar si alxaaji Mansour
yàlla may ko gudd fan may ko wér ak rakkam soppeem Serigne Maodo Sy yàlla may ko gudd fan may ko wér ñu yóbbaale njaboot Cheikh El Hadji Malick waaye yóbbaale ummatu islam bi yëpp ñu ngi ñaan képp ku fi ñëw yàlla na yàlla nangu sa ziyaara lépp loo fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu lépp lu dëng ci kàddu yi sunu matadi la fa tabaarakallaahu waaye lépp lu ci jub ci ndimbalu yàlla ak tawfiixam ndax fii markazun tabaarakallaahu min marakizil fuhumi fii nàmm xam-xam la ak leer kon sëriñ bi daf ñoo bëgg a dimbali rek yal na yàlla guddal fanam ziyaare bi yàlla na ko yàgg jiite ànd kook njaboot gi yëpp yàlla may ñu gudd fan ak wér réew mi yàlla def fi jàmm def ko ci àddina bi ci barke sayiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa axiru daxwaana an alhamdulillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aynou Mady TV. sa yitte yow taalibe Cheikh Sidi Ahmed Tidiane bi man Oustaz Habib li ma lay wax mooy télévision la boo xamante ni sa yitte na nekk ci moom sa abonné na nekk ci moom waaye sa njàppandal na nekk ci ñu moom ndax lan nga béggee ko Mawlana Cheikh Sidi